bismillahi rahmaani rahim Moustapha Sarr la bu xaati mutu mën a jaati ñu ngi siyaar képp koo xamante ni ñu ngi ñuy teewlu fa séenee ñëw tontu kii nga xamante ni moom la ñuy wax Sëñ bu Diop nga xamante ni gars yi dalal nañ ko si émission boobu noonu mu am lu muy waxtaane bàyyi la mu war a wax ñëw dal si waa kër Cheikh Moussa jël ay baat yoo xamante ni baat yu ñaaw la jëmale ko ki nga xamante ni ñëpp xam na ne dundam dund gu sell la ñëpp xam na ne dara taxu koo jóg dudul jàpp jaam yóbbu ko ci yàlla loolu kese moo nekkoon dundam jàpp jaam ñi nga xamante ni réere nañ seen borom mu raxas seen xol raxas seen ruuxu ba mu set mu jëbbal leen seen borom nga ñëw tey di jàkkaaroo ak ñoom di indi melokaan yoo xamante ni jëmale ko si ñoom te mu leer na la yow meluñu noonu ndax da ngay ñëw si ñoom xamal na leen ne yéen a nekk si dëgg yéen a nekk si njub boo demee si télé bi nag xamal na leen ñii nag nekkuñu si dëgg ñii nekkuñu si njub loolu muy melokaanu naafiq te naafiq baaxul te fen baaxul yenente bi ne julli mën naa def lu nekk ba mu des fen kon loolu noonu ak saa du waru garu julli man nag duñ la tontu waaye alxuraan moo lay tontul boppam tabaaraka barkeel na alazi yàlla ma nga xam ne nazala wàcce na furxaane alxuraan ala abdihi si jàmbali yëkkoon a ngir mu nekk naziran ngir muy aji waar lil aalamiina ci mbindeef yi yàlla mi nga xamante ni wàcce na alxuraan si sangub sang yi Seydina Mohamed ngir mu nekk loo xamante ni day waar mboole mbindeef yi waaye yow alxuraan jooju waaru la ndax alxuraan képp kum tabbi sa xol borom xol bu nooy ngay doon waxkatu dëgg ngay doon nit ku jub ngay doon nit ku maanu ngay doon nit ku gore ngay doon waaye doon def nit koo xamante ni suba ba ngoon lu ñaaw ngay wër sa bët bi pour mën koo nettali suba ba ngoon lu ñaaw ngay wër pour dégg ko pour mën koo teg nettali ko maanaam dund gi ngeen di dund moo salte dund koo xamante ni wër lu ñaaw di wër lu ñaaw suba ba ngoon boo amul lu ñaaw boo gisit nit ku def lu ñaaw sax yow da ngay déranger wu doon normal il faut nga dem wëri lu ñaaw pour mën koo teg si kaw jaam ñi ne leen xool leen li dund gu salte googu noonu nga bëgg yow di maanaam di jël sa làmmi sa gisitu waa kër Cheikh Moussa muy loo xamante ni lu kéemaan la alxuraan jooju noonu nga xamante ni njub la war a def si ñun Cheikh Moussa dañoo tàggat ba njub googu noonu ak saa mu nekk si ñun te loolu kese mooy njariñam lu mu mën di doon loo ci mën di xam du dul njub googu noonu toog ci yow amul njariñ billaahi wallaahi amul njariñ du dëgg te di njub ñun duñ waxtaane ku dul yàlla xamuñu ku dul yàlla waaw Sëriñ Tuubaa neen xaddi gaa yooyu noonu xaddi suxum seen waxtaan zikrul moo xam ne mooy tudd yàlla muy aji doylu loo naa fi hin ki di aji jariñ sama di ndikan jubli si aajo la zikru hindin duñ tudd hindin walum naa ak lum naa fil maqaalaati ca wax ya ñoon duñ waxtaane ku dul yàlla xamuñu dudul yàlla duñ waxtaane ay jigéen duñ waxtaane soxlay jàmbur duñ jàq deru jàmbur yàlla rek la ñuy waxtaane ak saa duñ wax leen dul yàlla góor yàlla yi doo dégg si ñoom lu dul yàlla boo nee junne la ñuy gis yow yaa xam junne waaye ñoom yàlla lañ xam boo nee ay malaaka la ñuy gis yaa xam malaaka waaye ñoom yàlla lañ xam lépp loo kàddu goo jël jëmale ko si ñoom yow yaa xam loolu waaye ñun yàlla la ñu xamal te yàlla lañ xam waxaala wax na alazina yàlla ma nga xam ni waxaala wax na alazina gaa yi nga xam ne këfaroo wedd nañ inna haza déet lii ilaa ifkun day nar ña nga xamante ni bu yenente bi ñëwee ne yàlla moo ma yónni nee na ma lii ak lii ñu ne déedéet du dëgg yàlla yónniwu ko yow nag lii nag daa ñëw indi alxuraan ne yàlla moo ko yónni waaye lii yàlla yónni ko du dëgg góor yàlla yi bu ñu ñëwee ne yàlla dañ koy xam yàlla dañ fay àgg yàlla dañ koy gis yëfër yi nga xamante ñoo doon weddi Seydina Muhammad Màkka nekkaat fii di weddi waat góor yàlla yi nga xamante ñoo leeru laa ila la naan yàlla kenn du ko xam yàlla kenn du ko gis yàlla kenn du fa àgg yàlla kenn du ko jaamu sax ngeen wax ndax yàlla mënu koo jaamu dul danga koo xam kon weddi ngeen yàlla yéen weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax réere nga yenente bi réere nga Serigne Touba réere nga yàlla ndax Serigne Touba li ñu wax la wax yenente bi li ñu wax la wax li yàlla waxee ñun moom lañ wax loolu moo fi nekk laneen nekk fi dul loolu kon dañoo bañ waxtaan yu gudd waaye dinañ ñëwaat ak yeneen waxtaan yoo xamante ni incha allah danañ ko def mu gën a yaatu si lii nga xamante ni maanaam yéen a ngi koy dund te lu bëri la nag loo xamante ni ak saa yéen a ngi koy dalal ci góor yàlla yi loolu lépp danañ ko setal te télé bii nga ko di waxee muy Walfadjri ñi ngi wax lu leer nag Walfadjri xuma nga xamante ni yow jëw ngeen Sidi Lamine da ngeen koo jëw ndax Sidi Lamine xamul woon lu dul yàlla Sidi Lamine yàlla la doon dund leeru laa ilaha illa gi leeru yàlla gi da coo toogoon ngeen bu ngeen ko bu ngeen ñu weddee ñoom ñëpp ngeen weddi ngeen ku fi Seexu Tijaan ñëpp ngeen weddi ndax ñoom lii lañ toogoon lii ku ci toogul boo dee tabbi sawar ak koo mën di doon ak ku la mën di jur ndax mooy dëgg te mooy njub lii la ñëpp woote bu dul loolu lan la ñuy wootee lan lañ fiy woote amul njariñ du dul jàpp nit fóot xolam fóot ruuxam jëbal ko boromam mu jaamu ji yàlla loolu boo wutiwul loolu looy woote leneen amut njariñ loo fi mën di woote buñ la wuysee amut njariñ kon nag télé bi ñu ngi leen xamal bis bu lii ba amaatee nit toog si télé bi di xas waa kër Cheikh Moussa maytuñ ko kenn ci àdduna amatul kenn kuñ koy may